wa faraidu tayammum ay faratay tiim nag benn a niyatu yéene niyatu it mooy qasdu bil qalbi wa saidu ak pàkk ak taahiru bu laab pàkk mooy place bi ngay tiime rek ci xeeti suuf yi mën a tiim wa masxul wajhi ak raay kanam wa masxul yadayni ak raay ñaari loxo ilal kuwayni ba ci ñaari tiw jar yax bii ci suufu kii mooy koo kii mooy kursoo penqub tiwu jaram wa darbatul yad wa darbatul ardi al ula ak teg loxo fi suuf teg bu jëkk ba darbatu maanaa teg rek la ci sun ndax dara boo ko fabee ni ko butt ci suuf loolu darba la teg téléwul muy xët wu méttee métti télé suuf kenn du ko xët teg sa loxo ci suuf bu jëkk wal fawru ak gaaw jokkale tiim bi sotti bañ caa def taqatle bu yàgg boo xam ne bu doon a njàpp sax mu yàq tartib mu yàq mu waalaat tiimit mu bañ a am doggante bu yàggee noonu waddu xoolul waxti ak teddig waxtu sart la ci tiim ndax tiim du génn waxtoom lépp looy tiimal nigal ba waxtu wa dugg bu dee néew ngay bëgg a jullee te tiimay sa farata bàyyil ba waxtu julli néew jot waxtu julli mooy van ba càng ga sang ga ak càng ga fañ ca pare loolaay waxtu julli néew kon bala ngaa tiim nigal ba càng gi pare wattisaaluhu ak jokku tiim ba bis salaati ci julli wa saidu pàkk waaw dëgg tiim mën na jokkaloog julli te duggul ci waxtu de te kon it julli ga du baax mooy su fekkoon ni nit mën na xam ban seconde la waxtu wi tabbi mu tiim ba mu tiimee ba yeggal seconde boobee ak si waxtu wi jut mu daal di jóg julleem gi jokkaloog tiimam te du tax mu baax ndax tiim bee duggul ci waxtu wi maanaam loolu pour nu dégg waddu xoolul waxtu rek wasaay ndaxte amaa xam wax ci googu anam xelum nit mënu ko koo takki xelum nit li mu mën ci dugg waxtu à peu près la rek dégg nga bi ñu amee ay montar yu correct ak lu ne xam ilmul xisaabit bay wax minute sàngam la waxtu yu duggit waaw boobu ba tey ñu ngi à peu près kemtalaay lu gën a dëqa lu gën a sew ci li nit mën a xerañe mooy loolu am na ca loolu yàlla doon nga ko mën a xam moo tax ñuy nettali ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jibril dafa agsi mu ni ko ndax waxtu yi dugg na mu ni ko laa na am nee nañu mu ni ko laa na am lu mu doon mu ni ko bi ma la naan la boobu waxtu yi duggagul bi ma la naan naam fekk na waxtu yu dugg waaye seen diggante nee na jant bi daw na fi ñaata ci ay junniy kilomètre ñu ko laa na am kon booba diggante bu gàtt maanaam nit mënu la xam kon njël benn ji waxtu ci anam googu ñu ne moom la ko Jibril waxe kooku nit mënu koo xam wattisaaluhu ak jokkoom wa saidu said bi nu waxoon huwa mooy at turaabu benn xeetam la suuf rek ida utliqa suufu ordinaire wa tuubu ak muuli ban bu ñu def ay mool ay birig di ko bëgg a tabaxe waxuñuy siban wal xajaru ak xeer wa selju ak glace wal xadxaadu ban bu tooy boobu nga xam ne day ku ca laal taq ca yooyu yëpp mën na tiim wa naxwu dalika ak yu demee noonu te mooy bépp suuf boo xam ne ni ko yàlla binde woon rek lam yugayirha sanatu aadamiyin liggéeyu doomu aadama bu koy soppi dugg ci wuteeg simam wala yajuusu du dagan bil jëssi ci lasu